salaamaaleykum mbokk internet yi safo saa su ne di taataan le Rufisquois point info di le premier site du département de Rufisque tey ñu ngi fii Jokkul Kaw ku wax Jokkul Kaw wax lébu te ku wax lébu wax géej te ku wax géej wax actualité muy lu nga xamante ne dafa xew ci Sénégal am di l'immigration clandestine ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bu njëkk tey nag ñu ngi rafetlu bu baax dal gi ñu dal si Jokkul fas yéene fi amal numéro 1 ci seen émission Ba Jaaxle xanaa dañuy bàyyi ñi nga xamante ne ñooy suñuy ay gan ñu nuyoo laata ñoo jàll ci waxtaan bi. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam man la Formane Gueye ancien lutteur ñoo ngi leen di nuyu Sénégal gépp. salaamaaleykum man la Pape Dem nekk doomu Tëngéej di nuyu àdduna bi di nuyu Afrique di nuyu Sénégal rawatina waa Rufisque tey ñu ñëw fii waxtaanee ci immigration clandestine jërëjëf. asalaamaaleykum mbokk internet yi asalaamaaleykum mbokk Rufisque asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum tous les Africains maa ngi nuyu tous les rapatriés clandestins ak clandestins yi nga xam te ne ñu ngi nekk biir Espagne maa ngi nuyu ñëpp di nuyu di beral nuyoo itam sama mbokku immigré yi nga xam te ne ñoom ñoo nekk foofu Espagne merci beaucoup. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokki Tëngéej yëpp Sénégal en particulier Afrique nuyoo bi nag li ko waral mooy mbëkk mi immigré clandestine bii am nii ñu fas yéene ci def émission mu nekk lu am importance ci nun ak Sénégal gépp ak Jokkul Kaw gépp asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu bépp jeune bu toog fii ak bépp sunu kilifa yu toog fii ñëpp di nuyu waa tefes gi ñëpp. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Ibrahima Mar ñu gën ko xam si Ndaw Mar ay nekk dëkk Jokkul nekk acteur de la pêche nekk si secteur de la pêche aussi. ñu fas yéene ànd ak suñu invité yi waxtaanee lu am solo di immigration clandestine maanaam mbëkk bi di voyager à travers la mer lan moo waral mbëkk loolu la ñuy waaw loolu moom kon ñu gëm ba loolu man bu mu juddoo ba léegi si géej laay parce que fi mbëkk la soi-disant ma dem à l'étranger dem naa Côte d'Ivoire dem Gabon ñibbi si waat fii depuis lors 1975 génn ma Sénégal ak ci pêche mais si trouvé que pêche bi baaxatul li mu si daj yàlla du sumay doom daj li mu daj ci géej gi yàlla du sumay doom daj li may doom bu yàlla defee nag mbir en sera lii du noonu su ko defee ñu def yàlla événement la koo xam ne bii foog nga exploité ko bu fekkoon ne noonu nooy dem ñu lébu problème mën na bañ dama yàlla baal bu nekkee day nekk ak yàlla wax mënu ñàkk comme que dem Touba ñàkk jël parce que ñun dañuy dem Maare le 15 jours di nappa di glacé di napp di glacé ba 16e jour ñu bisee mais mbëkk mi boo defee 5 6 à 7 jours nga arrivé donc kii def 15 jours premier 7 jours problème ci moom voilà mais nag ñi si laaj ñu indi parce que xamul ndox soo ko dugalee ci ndox bu tëddee di yeewu tuddaat di yeewu addina am tukki kantaam man programme bi naan naa fi gën xam naa li may def problème moom am mais nag suñu doom yi ni ñuy defee nii man am naa kaw ma nga sama jox billaay yaaw yow gis nga billaay su si bëgg def moo nekk yàlla mooy mu tëj dañuy sababu loolu kenn jur bañ amul fenn jël sa doom parce que 500 000 400 000 ñu tënk mbëkk da nga bëgg mu tikki mais pas yow sax man ma pare naa 75 ans pare naa te sama doom maa koy dundal maa koy sànq te 75 ans la am ay 18 ans 20 ans 25 ans mais loolu bu fekkee dama nar a continuer mu gis moyen boo xam ne mën na génn kii boobu mën na exploité lii moo waral lii moo waral mbëkk en tant waaw mu ngi noonu nee na lii moo waral mbëkk bi kon dañuy jàll ci keneen laaj naka la gisee ak lan moo waral mbëkk bi selon moom ñu bàyyi la yow nee nañ bokk nga ci ñi nga xamante ne ñoom mbëkk wul waaw ba dikk waaw
question moom defe naa ko bu ñëwee si dina yomb quoi pour man ndax mooy ñun ñëpp xam nañu ku ne xam na quoi parce que ñun ay mool lañ quoi génn xam comme ni ko sa baay waxee donc de solo classe génn léegi gis génn nañ xam ñu ngi ma fekk ni sax si mbaa laa nekk doon liggéey pare bu dama bàyyi dama def ñëw fii mais pour dire vrai man leket fi may wax ak yow si ma gisoon leket bu ñëw Espagne bi si amul xalaat leket laa am leket nii wala xottu bool en tout cas ma gisee mosu dugg Espagne parce que defe naa ne comme li góor di wax kuy def si géej 15 16 jours boo gisee yoon 4 jours wala 5 jours dafa nekk problème quoi ñun géej moom lañ xam yéen amul benn métier bu géej bi ñu juddoo ba tey defe naa ne sax ñi jàng école suñu dañ leen di 8 ans 9 ans nga dem géej ba am 30 ans 35 ans defe naa géej bu la jaaxal li ma bëgg Sénégal yi xam nga mooy bëgg na lii du ay opportunité bu la bu ñu yàlla jox ñun ñi nga xam te ne ñoo mën géej wala ñoo xam géej keneen ku si jaar te xamoo géej mënoo géej mën naa ne sa wërsëg moo si jaar mais ñun lii xew ni tey nii déwén après de fii ba 2055 bu Sénégal changé ñii la ñuy demee chaque année dañuy takkat gaal yi loolu moom amul sec accident bi dem Espagne lañu wax man boog sama slogan bi ma yor mooy gis Messi ak bët wala gis Mouti ak bët Espagne wala Barça wala waaw Messi wala kër Mouti amul xalaat bien merci beaucoup pour le moment. waaw loolu mu ngi noonu moom jotoon na dem ci mbëkk mi waaye suñu borom daa weddi mu dikkaat fii kon ñu jàll ci suñu beneen internet di ko laaj moom naka la gisee ak lan wala lan moo waral mbëkk mi selon moom boobu. jërëjëf xam naa ne débat bi dañ ciy dugg directement di ñu tourné ko mbëkk ni mi ñi ciy dem ku ci nekk ak li la yëkkati ku ci nekk ak sa motivation ku ci nekk ak sa jikko ku ci nekk ak sa bëgg-bëgg waaye boo xoolee ba si biir daanaka doole jëm cee def koppar nga cee def kattan nga cee def boo tooyee suñu borom am na lu mu la ci mën a xew foofu lay tàmbalee man sama tur foofu laa koy tàmbalee buñ demee ba ci biir lu nekk di leen ko ci wax ñii dem nag doo leen xas doo leen toroxal ñi toog it am na loo leen mën a wax am na loo leen mën a yàq waaye bu ñu demee ba débat bi gën a sori dinañ wax suñu position ci ñiy dem dinañ wax suñu position ci ñiy toog. waaw tey débat la ki nga xamante ni fii la moom de confrontation la waaw naka daal loolu leen waaw ba tey mu ngi noonu. naataal bi jërëjëf. yaa ngi lay seetlu damay nekk suñu baaxul gars yi waaw jar nekkuñu signature de contrat. non contrat la moom sa waay bi dafa wax lu am solo léegi parce que moom nee na bii gars yi di passe pour def Espagne boo ko toogee boo ko fi jaayee mais est ce que xam nga ñaata at laa dajale pour mën a am 300 000 pour def Espagne est ce que xam nga ñaata at laa dajale 300 000 ci suñu Sénégal ci Sénégal salaire u enseignant la salaire u keneen ak keneen fonctionnaire la boo fi toogee tey dañuy wax petite et moyenne entreprise mooy comme yu ndaw yi mën nga ci tàmbale ngay am bénéfice su 10 000 wala 5 000 par journée. man mii wax ak yow waaw daguma la man mii def ak yow 2006 demoon naa Espagne dañ mën a fàttali ñu ne moom góorgóorlu di jaayante ay grâce à formation ba léegi mbir di jaayante ba yàlla dimbali ma xam naa baal maa ngi def ay investissement xam naa ñoo xam te ne maa ngi am waa ñu liggéey sama matériel la ñuy fay ko nga am lu yóbbu seen kër mais doyul quoi j'ai 35 ans aw ma gaale leer na aw ma kër aw ma oto sama papa demagul màgg sama yaay demagul màgg amaguma jabar ci moom affaire yooyu pour a ñëw te Espagne laa koy yaakaare dafa laa mais yow Espagne bi nga bëgg a dem yow ci géej gi nga ko yaakaare. yee non man dafa ndànk ba non yaakaar ma si géej dama gis ne aw yoon laa man xam nga ko dundee laa yow miy dem géej yow miy dem Espagne jaaree ko géej comme ma li nga def ndax man daw laa ni yow mais yow sa secteur ni mu amee jafe-jafe ñun suñu secteur noonu la amee yeneen jafe-jafe kon yéen bu ñu leen seetaanee ngeen jaar ci géej. non yow dina ma seetaan dina ma seetaan loo ma tax damay bañ non dama bañ nga daal damay bañ nga daal boo ma seetaan yow seetaan loo man dama am sama ambition am sama bëgg-bëgg gis ne fii laa mën a jaar am opportunité ma exploité ko jàll si dama koy exploité yow nag bu fekkee ne da sa secteur mu ngi dox ba gis nga ne boo fi nekkee ni nga ñu si génn maa ngi lay souhaité bon réussite li may lay ñaan mooy képp koo xam ne demoo wala ku mel nii wala ku bëgg mel nii ku demoon na ma souhaité bon réussite ma dem Espagne am xaalis parce que dafa am ñoo xam ne tey nii Espagne dañoo fekk 2006 fa laa leen bàyyi tey ñu ngi ay 4 gaal 5 te gënuñu maa jàmbaare ndax ñu ma liggéey waaye bu ñu liggéey maa dugg ci wàcc pourquoi yow ñu mën ma bàyyi loo si Sénégal dama la may nga wax yow moom amoo ay noonu jël bismillah waaw dama ne yow ak ñu mel ne yow suñu leen bàyyi ñu dem ci géej yeneen yi gone bi dañ fa jaar tax wuy ma ñii dee ci géej ñi xam géej ñoo leen dugal ci gaal gi ne ñoom ñoo leen di yóbbu kon débat bi day doon ci ki nga xam ne xam na yaakaar ne day teer seen jour ak ki nga xam ne merci beaucoup foofu laa bëgg ay mbokk yi mu ngi noonu ñu dalal léegi le grand champion moom ak Pape ñu waxtaan ba yaramam tàng waaye duñ ko bàyyi noonu nekk ñu ci arène dañuy bàyyi suñu papa ak suñu maam Sorman l'ancien champion aussi mu wax naka la gisee mbëkk yi ak lan moo war voilà man de sama xalaat rek lay wax parce que nit mënul wax xalaat xalaatam rek la mën a waxee mbëkk mi man li ma ko gisee man dama ko gisee sama xalaatu bopp xam naa visa yi nga xamante ne xale yi dañ koy wut te duñu ko am
bokk na ci li gën a yokk mbëkk bi parce que li ñu waxee ne visa bu ñu koy ñaanal dañ koy am di nga topp di visa ay at wala ay weer doo ko mën a am quant à gaal gi moom doon laaj visa doon laaj dara da ngay fay sa xaalis rek daal di cee dugg dem te képp kuy tukki da nga bëgg a tekki yàlla nag moo tax kuy tukki loolu si man si dal lu nekk du tee ñeneen ñi bëgg dem dem xam nga exemple bi jarul sori exemple bi xaw na fi ci Batala Joola teewul nit ñi di ci génn àddina teewul nit ñi di ci dem léegi fi mu toll nii état Sénégal dégg naa nit ñi ne état bi dafa war a dimbali waate mais état bi li xale yi soxla état bi sax mënu leen ko def li mu mën a def daal mooy ay coopération di jël xale yi ñu jaar ci avion yi di def tranquillement di liggéey di dundal seen i wajur loolu rek moo mën a tax xale yi bàyyi gaal yi suñ ko defulee xale yi mënuñoo bàyyi gaal yi parce que mënoo nekk bii sa morom jaar ci gaal yi yegg ngay mool ni moom ngay am looy ragal ci gaal yi boo déggee dégg nga dégg yëpp boo ko waññoon ci ñi dee 45% yëpp nekkuñu ay pêcheurs mooy ñu jógee ci àll bi ñenn ñi sax neer moo leen di rey neer ba dee am na si géej gi loolu yëpp dafay daal di am waaye nag comme débat bi day doon commencé ubbi ko mu yemandi foofu bañ joxaat ñu kàddu. waaw mu ngi doon dara encore beneen internet moom itam jotul woon nuyoo wax ñu ko bàyyi mu nuyoo mu wax naka la gisee ba ci lan moo ko waral lan moo ko sabab. def la réaction boobu ça a été automatique quoi par rapport à débat bi ñu ko parce que débat bi ñu bëggoon limiter de la responsabilité mbëkk bi ci 10 donc quoi que 10 boobu moom am na ambition ak conviction mooy jaar ci géej dem Espagne def alors forcément 10 c'est lui qui entraîne les morts ou bien c'est lui qui encourage le but de mbëkk bi responsabilité boobu laa wax il y a une responsabilité beaucoup élevée que cela mbëkk bi la responsabilité mbëkk bi c'est beaucoup élevé que ça yaa ngi doon politique de jeunesse ak politique d'emploi yaa ngi doon ici amul au Sénégal les jeunes sont désœuvrés yaa ngi doon moo waral mbëkk bi am littérature wax na ko nee na moom day jàkkaarloo ak ay moroom ñu doon teg ci ay juróomi daal donc il faut une bonne politique de jeunesse pour financer xale yi yaa ngi doon comme ni ko soxna waxee léegi dimbali leen ñu mën a am pied sur terre ils n'ont pas pied sur terre da nga xëy da nga wax baane am 35 ans comme il le dit doo mën a dox dépense yaay doo mën a dox dépense baay tandis que y a d'autres yoo xam ne dans la baboula dem nañu ñu ngi dellu si ñëw di briller donc man bëgg ñu bu koy faj si responsabilité bi si kaw la war a jóge wàcc si suuf ñun fii rek lañ amal géej gi ñooy am bu ñu amee occasion pour dem léegi teg ba may waxaat ni sama doom bu Espagne sama doom bu Espagne ñu ngi jàppee Espagne keneen ak keneen ku moom ki ñu jàppee Espagne donc bu ñu gisee loolu opportunité boobu ñu mën sa dem jàng la dañ say dem c'est d'état moo war a arrêter mbëkk mi à travers sa politique de jeunesse sa politique d'emploi moo war a arrêter mbëkk mi man moom laa gis. loolu am na solo. nga loolu mu wax damay revenir samay kàddu weddi wu ma ko état moom la war lépp luy waxuma la jeunesse de troisième âge la état daf ko war a may politique de retraite ba bu góorgóorloo ba am juróom fukki at jëm 60 ans état may ko doole ba mu mën a dugg ci retraite nangu naa loolu suñu licence de pêche bu ko jaay du mool yi de kan moo indi ay bateau chinois ñu dugg ci réew mi ay bateau russe ñu dugg ci réew mi boo gisee seen filet yi ñu yor di jël suñu jën yi nekk ci géej gi sa waay da ngay xam ne état bi moo rey suñu pêche artisanal ak suñu pêche non ma xaar ma daaneel non fi ma dugg non may ma daaneel si non may ma daaneel voilà may ma daaneel si dafa laal bu am solo parce que ñu ay mool damay dugg yéen a nekk ci métier bi man su ma bàyyi ci lii la liggéey ba si dañuy dundal kon man débat bi benn côté war naa ci wax mais nag mënumaa wax lépp ndax yéen ci yéen ciy fas damay wax ci kaw rek waaye li ci biir yéen siy biir mais dama ne état bi la war ndax licence de pêche ba mu ko jaayee
ci at yooyu la mbëkk bi tàmbaliwaat loolu mooy wax ci te man li may ragalu ma kon état bi si boppam benn côté moom moo encouragé mbëkk bi ñëwaat léegi nag ci biir loolu ñan ngay perte pour yow licence de pêche ba ko état bi jaay xaalis la si bokkul xaalis boobu su ko neexoon bu ko jëlee ci licence de pêche day góorgóorlu ba bateau yi moom moo fi waxoon day indi ay bateau yoo xam bateau en terre la comme bateau bi comme bi ñu ko tuddee pour que bateau yi doon am ci géej kon moom amoon na politique bi am na xaalis bi am na projet yi ak programme pour def ko su ko deful moom la neex pour bàyyi jeunes yi ñu dee ci géej gi lii nag dama leen koy lu tax ma ne d'accord ma jeunes yi daa ci géej parce que politique la boo xam ne tubaab yi ñoo ko signé ak suñu réew yi loolu il faut ñu xam ko parce que population mondiale bi dañ ko bëgg a wàññi Afrique dañ ne seen doom yi dañoo bari surtout jeunes yi te bu ñu leen bàyyee nii dinañ développé Afrique ñun or bi ñuy sàcc ci ñoom ci télé laay wax or bi ñuy sàcc ci ñoom zircon bi pétrole bi gaz bi dootuñu ko mën ndax ndaw ñooñu dinañ dem ba dañuy xam ne liggéey yi ñuy yor jamono yi dafa am liggéey yu bees te danañ bokk ci ñi xam-xam boobu léegi nag comme ñu politique boo xam ne dañ leen di découragé ñoom ñu dem jaay seen laay mooy Barça wala Barsat wala nga commencé dugg ci góor jigéen wala nga commencé di sàcc ñu lay tëj ci kase bi Rebeuss boo fa demee jeunes yi ñuy tëj ay almet ngay sàcc ñaata politiciens ñoo fi sàcc ay milliards tëjuñu leen kon benn instant ñun askan bi dañuy xeex moo tax man bëgguma jeunes yi jaar ci géej gi damaa bëgg jeunes yi toog fi ñu booloo muy métti ñuy defar ba defar suñu réew loolu laa bëgg foofu laay waxee parce que boo dëkk yi ngeen def dëkk yooyu ñoom seen doom yi ñoo ko defar dëgg la seen suñu alal lañ ko defaree ndax traite négrière lañ jaare ak colonisation seen i tubaab ñëw ci suñu réew noot suñu maam yi yóbbu leen États-Unis ak Europe ñuy bàyyi ñu dundee seen dëkk mais léegi ñun bu suñu réew melee nii ñu am pétrole am gaz suñu ndaw yi di dee kan mooy liggéey réew mi dañuy am pétrole ak gaz mu desaat suñu loxo suñu papa yi wax nañ ko am nañ 75 ans du ñoom ñooy demaat métier di def métier 6 mois 1 an mën a jàpp ci pétrole des gaz yi kon foofu laay waxee mbëkk bi neexul kenn toog di gis sa papa wala sa yaay mënoo koo yëkkati 100 francs jox ko neexul kenn amu fi benn jeune fii ci réew mi ku la ne mu ngi am li mu bëgg 100% secteur boo dugg ci ndaw yi ñu ngi yuuxu yéen a gën a fës lañ moo tax ñun ñi bokk ci yeneen secteur ñu ñëw wàllu jàpp ci ñëw xamal leen ne leen ni mu méttee ci yéen ngeen fës lañ ñun noonu la méttee ci ñun it kon ñun ñoo mën a jàppante xam ne xoolal ñun ñooy dee ci géej gi de ku dem Espagne yëpp yéene nañ la ko ku yegg yéene nañ la ko mais bu dee amee ñun ñooy dee te benn jeune bu dee ñaata jeune la ci dee benn jeune rey nga xam-xam rey nga kàttan rey nga njaboot ndax waroon nga am soxna am na njaboot foofu nag laay tënk bu ko mën a maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu ak di commencé si géej gi gën a fii di rafetlu initiative bi mu jël c'est que lii am na solo ndax dina tax ñu bëri dina Sénégalais yi xam loolu ñu xam donc li siy jëkk mooy gërëm sama bopp bi toog sama bopp moom du nappkat mais defe naa li mu répondre nappkat yi ñuy laaj ñoo ko war a répondre ndax kii laaj dafa laaj bu am solo bu ne lan moo waral mool yi di jël gaal yi di dem Espagne wala jeunes yi ndaw ñi te loolu bu ñëwee si tefes fekk mool yi toog fa mu laaj leen réponse bi daa simple mais géej gi moo amul jën mool mi doon liggéey dundal si njabootam gisatul lu mu dundee mu bàyyi ko di dem Espagne c'est simple lan moo ñàkkaloo géej gi jën mooy ba tey ñoo ne si géej gi di piller suñu géej ba mënatuñu jot si jën bi te wax na ko léegi mooy bateau chinois yi nga xam ne ñoo ñëw si géej gi bateau turc yi ak bateau russe yi te état mooy signé ay convention ak Union européenne di signé ay bateau licence di ko jox tubaab yi ñuy piller suñu géej ba gisatuñu lu ñu jàpp bu ñu amatul lu ñu nekk nag wala amatul lu ñu naan duñ toog di croiser le bras bu ñu gisee yoon woo xam ne bunta la nañ si dugg dem Europe te defe naa loolu rek moo indi dem Europe parce que rareté moo am dañ dugg si Covid comme bu commencé mois de mars avril mai juin juillet août septembre muy 6 mois boo seetloo mbëkk mi mu ngi commencé octobre presque ñu dem si weeru octobre bi yëpp si lañ dem donc 6 mois non seulement Covid lañ ne ñu confiné ñu tëj tefes yëpp dañ leen doon tëj par jour nga xam ne dimanche ba dimanche lañ leen doon tijji wala 2 fois par jour la doon tijji maanaam dañu réduire woon suñu temps de travail benn ñaareel bi mooy si réduction boobu jën bi dematul import export amatul import export bu amatul non seulement état loro na mais ki nga xam ne moo doon jëli jën bi di ko jaay moo si gën a loro parce que jën bi amatul fu mu ko yokk gisatu ko sax faf si biir 6 mois yooyu état créé benn politique de financement ne day dimbali képp loru si mbëkkam si moo kii Covid bi secteur yëpp ba si ñuy théâtre di fekk dimbali nañ leen mais moo li kenn may leen dara kenn dimbaliwu leen dara waaw yow dimbali woo ko lor nga ko tere nga kaa liggéey feebar ñëw gàllankoor ka mu toog amatul gisatul
lan la mujj def dugg si daal di dem Espagne parce que jàpp na ne loolu mooy solution bi lii moo indi mbëkk parce que jàpp nañ ne comme fii doxatul dañuy dem foo nu jëm wóoruñu sax ndax dina dox wala déet mais dañ jàpp ne foofu mooy solution bi moo tax ñu jël gaal yi dugg si pour dem ko lii mooy solution bi te kenn jiitu si nag comme ni ko mbokk mi waxee mooy état du Sénégal parce que moo bravé suñu jëm jaay ko ay étranger ñu piyee ko ba mu jeex tam. merci Ndao. man li ma ci doon yaa ma dem ndax man li ma ci doon mooy. loolu naan ci am parce que yow li ngay bañ loolu nga xam man li may def loolu laa xam dëgg la moo waral lii lu nit ki coole lii moo dëgg la de état bi nu massacré amuñu pexe nu mën waaye dama ne man naa man fi ma toll bindaar yi su ma gisoon gaal buñ ci def damay dem man biir na ma ne li may ba ma demee dama koy sonn dama ko may am li nga def ci bi nga yëbal rek am million donc comme mu dem bu ñu demee nga yëbal suñuy doom dañoo xam ne bu leen jaaxle bu ñu géej gii doom yi dama leen doom yi dañ ne dooy mbott ndox nga lay bu mu tàng waaye noonu ndox mu tàng suñu xam nga fi ñu jàpp xam nga suñuy jàpp xam nga ni ñu koy dawale xam nga ni ñuy demee lii ay accident la mënul nekk ba dala joolaa li mu rey gën a rey ba dala joolaa li mu rey gën a rey mais loolu mënul tax di tëri ñi di dem de dee yi taraw li ñu dem de lii wér te wér ba état bi sonn ko mu muy sonne nañ dem ba déwén gis nga lii dem ci ay moor ren jii su sàgganee bu motul suñu la jël mooy amul du gën am mool mu liggéey mool mu liggéey boo demee cool doo fekkee kan mbaaw bi doo fekkee kan mbuur bu doon un accident boobu la ba dem ci nit ëppal na 2000 personnes doo gis ne na moom yow di nga mën nga dem ngay jox yow mën ngaa dem jeex na bu boobaa kan mooy na bi même noor sot gii fa mu nekk amul capitaine bi yóbbu seen gaal kii micro ndar yi ma doon yëpp ki de micro donc ñu mbaal ma ñun loolu loo xam moo war muy def waaye bu nekk xam ne risque la de risque bi xam nan dem accident yi de Touba day jot accident yi Tivaouane day jot accident yi mais nga yaakaar ne jotul ci capitaine yi nga xamante ne ñoom ñooy piloté gaal jot na si ñoo service bi nga xamante ne mënuñu fii géej amul bànqaar ku mel ni man boo ci demee boo ci dee da ngaa xam waaye ñii ci dem te judd si yaru ci màgg ci ñooñu mën nañ ci dem waaye pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy gérer bateau yi wala gaal yi di dem ndax jotul ñu def ay appel wax nañu woo mënu mën fii mën fii à tout moment dara mën naa xew ci mu la doon wax diggante te soo ko defee ñu tëj ku ñuy jàpp yaa ngi sax ci gaal bu dem fële nga ne oo ma pour mën la fii ñi mën a fii laa oo pour dem Espagne c'est la vie clandestin bi am fële mu am fii mooy sax ci gaal 10 heures si guddi ngay commencé 2 heures ba na fekk nga génn fii yëpp di nga daw lu mat 5000 kilomètres nii soo ko defee daw ma ren ñenn yi gars yi dañuy daw ba romb Espagne. micro daw nañu ba romb Espagne marine bi jàpp nañu ñu delloo si leen parce que il faut leen rey fii mu tudd ñu lekk mais lii am fii mu si na de waaye nag mën na ñàkk. waaw li tax ma wax loolu mooy d'habitude mool day dem ci géej def 15 jours en temps normal wala 20 jours dem nekk biir géej te doo am benn jafe-jafe waaye ci ki nga xamante ne xamul géej tëb dégg mbëkk rek ne damay mbëkki ndax jotoon ci ñu alerté leen. c'est que loolu circonstance gis nga kii xiif moo xiif te dafa guddi loo xam ne wala bëgg ñoo yem doon 4 heures du matin booy dox di dox jëm mbaaw doo xam ne moo kii xiif sonn am problème jafe-jafe war a dem espace moom si yoon bi si yoon bi xamul malaakal moo bi moom si yoon bi xamul mën naa fay wala mënul fay mooy problème moom xamul mooy lan moom daa war a yegg Espagne parce que amatul yaakaar fi mu ne donc yow mi toog si kaw yaay calculer ndax mën naa fay wala mënul fay temps bi ngelaw la wala gaal gi mën naa dem non non moom amatul xalaat boobu moom gis-gis naa comme lu ñu takkal ay kii moom gis-gis naa mooy daa war a jóge fi mu ne kooku calculer tuuti ne moom war naa mën naa fay wala mën na fay war naa dee wala war naa dund moom amatul calcul fi mu ne mooy gis na mooy dem faneen parce que moom li mu gis mooy dem faneen pour teg mooy loolu moo koy yokk. léegi waaw la réponse si Anta dégg naa question bi quoi moom dafa wax ñi nga xam ne mënuñu fii
ndax capitaine yi mënuñu leen interdire bi dugg si gaal yi répondre na la dañu déglu réponse la wax ne la ñi nga xamante ne ñoom mënuñu ci su fekkee da nga leen tere gaal dañuy lay dénoncé te yow kay dans la clandestinité ñi nga xamante ne mënuñu liggéey wala ne doo yegg si gaal dañ lay dénoncé léegi am na gaal bi jël ba telle heure bu ko defee gaal boobu du dem loolu moo waral ñoom ñuy faral di jël li nga xamante ni moom ñu dem bi la plupart dañuy bañ a dénoncé te aussi da ngay jox xaalis. waaw loolu dëgg la waaye dama da ngay jël exemple si Ndiagne Samb bi ma football nawetaan dafa def sélection bu baax entraîneur bi jël risque jël koo xamante ne amul compétition wala amul talent. C'est pas la même chose. C'est pas la même chose. Mbëkk mi nii mbëkk bi kii la mbëkk bi da ngay fay c'est consommation da ngay fay mbëkk mi da ngay fay boo fayee ñu jox la fay loolu la ki yor xaalis moom ki yor xaalis mën a fay bu fayee Papa baal ma de mais ci question bi mu posé kenn war ko sax question ñu segg ñi war a dem ak ñi warul dem loolu mooy ñi mën géej maanaam ñun ñëpp dañ ànd dem loolu mais man xam nga man li ma si jaaxal mooy gaal bu départ gii xam naa su ma paree moo li toog nii dinañ mën duma tey mais grave gis nga gaal yi départ fii Sénégal yëpp ay moo la koy capitaine ñooy capitaine waaw bu gaal gi këppoo kan mooy responsable bu gaal gi teeree kuy responsable bu gaal gi réeree kuy responsable bu gaal gi saaraanee kuy responsable mu doon 4 points yoo xam ne capitaine war na toog gars yi koy fay 200 000 wala 300 000 wala jamonoy 700 000 8 millions 800 000 yi war naa toog mu ne man fii laay jaar fii laay jóge fii laay teeree fii laay jaar ba yegg Espagne mais kooku bu fekkee ne mu ngi jël ay nit di leen yàpp ci gaal bi récupérer seen xaalis lenn mu jënd ci gasoil leneen la ay frais leneen mu def ci ay débat ba ne day yaa yooyee dana yegg kooku benn instant moom moo rey nit yàlla mooy rey pour fa yekkul mooy rey mais mool boobu rey nay nit parce que moom ci tëñëf la dem ci garaawul naan làmbatu léegi kon mu ngi noonu kon débat bi benn instant non xaaral sa waa ji yow doo d'accord ak mool yi sa condition sa question bi nga wax responsable yëpp dañ ko jox mool yi te dëgg la li nga wax dëgg la mool yi ñoo yóbbu gaal yi mais ñi nga xam ne ñoom ñu ay mool tey dugg ci gaal yi ñoom xam nañu mënuñoo fay yor seen xaalis di dugg ci gaal yi loolu moo tax mën na sànq li waral ñooñu dugg ci gaal yi. mool bi laajul loolu de mool bi xaalis la lay laaj. danaan sama gaal yi mool bi xaalis la lay laaj. mool bi danaan damay dem préparer sama gaal damay dem Espagne yow nga ñëw di ma fay dama ma ñaata nga dem mën a 500 wala 400 yow nga fay ma may récupéré ba mu mat yow au départ yow mi jógee Njaaréem wala nga jógee Touba xam nga ni mënuloo fii. mais capitaine bi xam nga man xaw ma ni. capitaine xam ne non déedéet. am na ñuy dem géej. non maa xaar rek dama ni am na ñuy dem géej fu mu ne nii. bés bu nekk ñu nawet te mënuñu fii. mais xaaral expliqué rek ñooñu bés bu ne ñu dem géej amatuñu métier ñu ñëw fekk suñu noonu mool yi di dem géej bés bu la sàkk di naw te xam nañ ñu mënuñu fii. chauffeur bu rombee oto bu accidenté du ko tax mu gaal otoom bu demee yabar ba ñu ñun noonu la mën ci géej. waaw ba tey mu ngi noonu ñu ngi si deuxième partie bu seen émission Ban Diakhli ñu ngi ba tey si jokkul kaw jàkkaarloo ak géej gi dañuy bàyyi Sayer moom mi nga xam te ne am na contribution wax naka la gisee mbëkk mi ak lan moo ko waral. asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi nuyu ñëpp ku fi nekk parce que sa tur ak sa sant di wax mbëkk mi buntu la boo xamante ne bu ubbi la depuis 2006 man jàpp ma ne mbëkk mi dina fay xam nga lu tax. mbëkk mi képp koo xamante ne nii am nga doom ju xaw a dëgër mën nga ko bàyyi mu dem waaye man li ma d'accord mooy ki nga xamante ne nii 400000 moo ko boolee gaal boo jëlee par exemple fukki mool jël 100 personnes yoo xamante ne xamuñu luy géej bu ñu départ 2 jours nga commencé wàññi ay néew te léegi dafa gën a pire da ngay gis ne léegi da ngay gis ay jigéen sa yu dem da ngay digg gaal goo xam ne day ne yet na 100 personnes mais 30 yi ay jigéen la mu doy waar trop. beneen mi gis moom moo xamante ne day dem yow doom joo xamante ne 11 ans la am koo xam nga ne kooku précoce sax si moom nga dem toit bi jëkk si yow kon def nga ñaari risque benn bi sa doom mën naa sànq te doo ko yëg troisième bi yaa ngi dem te xamul loo fay fekk loolu muy deuxième bi troisième bi mooy man mi sama doom
am na ñu ma fekk ne ma ndax sa doom doo ko paasal ma ne ah man du ma ko fase damay xaar ba dégg ko si boppam. gaal gu daw 2 jours pexe jeex na gaa ngi dee teer rek wala moo li jeex amatul fee ñëwaat amatul wax dëgg yàlla fii ñëw amatul léegi nag mu toll si géej goo xamante ne géej gi ku nekk xam ne géej gi day gën a garaaw ak chaque jour man fu mu nekk maa ngi ñaari machine maa ngi koy jaay mute ñaari machine maa ngi koy jaay mute ça veut dire kon gars yi amuñu xaalis affaire bi nag du problème emploi d'affaires xam nga affaire dafa lan la affaire yi Europe dafa tane fi lu bëri da nga am fële fukki dërëm ñëw fi mu am ñaari nga ñëw fi mu nekk ñaari saako kon différence boobu rek moo tax gars yi dem lii nag dama yaakaar ne président bi bu gisee lu mel nii ay Sénégal yoo xamante dañuy dee si mbëkk mi ay nit ñoo xamante da nga leen xam ni bëkk de bi ma demee yenn fekk naa fi 2 nuits yoo xamante dañuy woo jëli te am na ñeneen ñoo xamante ñu si toppaat kon li dal waa yéen dafa mel ni loolu dafa dal suñu kaw parce que da nga jàpp ne ku dee mbuur rek jàpp nga ne fi dee parce que ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal métti na nag lu ñu dund wax dëgg yàlla bu fekkente ne état bi mën na si saafara lu mu néew parce que xamul sax moo li ñaata la wax dëgg yàlla état xamul moo li ñaata la bu ñu waxte dëgg rek ku tëb rek nag mool nga ku tëb nag mool nga kon état mënul recenser mool yi nag ñoo war a dimbali seen bopp xam ne kat ñun waroon na état waroon na xam ne ñun ñaata lan comme ça buy dimbali mu xam ne ñi mu dimbali ñi la fu mu nekk état bu doon dimbali mool yi ñëpp daw ñëw baykat beex tëyër beex ñëpp daw ñëw kenn nekk ko doo xam kii mooy kii kon loolu solution la boo xamante ne jàpp naa bu ko état bi déggee. mais gaal yi nga xamante ne moom mooy dem financement bi si ñaata lay toll ñaata la gaal gi mën a financer pour mën a taxaw ba mën a dem Europe. final bi loolu si la ñëw dañuy gaal goo xamante ne nii dafa war a jënd ñaari 60 bu nekk mu jënd ko 3 millions et quelque kon 6 millions et quelque ngoog gaal gi ñëw war a taxawee 4 millions 4 plus 6 égale 10 nga war a récupérer yow 30 millions nga jël sa machine yoo xamante ne mënul daw sax 2 heures de temps nga tekk si gaal gi yëpp plus de 200 personnes mais xam nga loolu ay risque la loolu ay risque la man nangu ma gaal guy tàkk si géej machine bu tàkk déedéet machine bi da nga ko war a daj si kees teg si gaal gi taal mu tàkk nga daw booy dem sax nga sànni beneen machine bi sax boo demee ba teer nga xam ne machine yi teer na essence bi teer na lekkew teer na mais daw ba si géej essence bi àggul dund bi àggul mais mooy danaa dee si géej bu sonn lii nag mbëkk la dama jàpp ne li ma la wax fii jàpp ko tey mbëkk la bunte boo xamante ne ñii dañ ko xam comme ni avion yi xamee ne da ngay war départ Paris jëm Espagne léegi mooy loolu nga xamee ne da ngay départ Sénégal léegi bu temps bi neexee nga am temps de jour pour mën a àgg danger bi nag muy si moom day dem parfois da ngay ñëw koo xamante ne da ngay passé rek du xool gaal gi ndax gaal gi baax na wala gaal gi baaxul li ko intéressé mooy dem te gaal gi nga dugg war na wér gaal goo xamante war na am 5 ans nga bëgg si teg plus de 200 personnes loolu yéen jaru ko. mais 10 millions boobu nga wax noonu nga yaakaar ne mënul dara mënul investissement lu jëm ci seen liggéey bi ngeen xam ci géej gi. non 10 millions kenn moo koy moom kenn moo koy moom. kenn ku nekk sa contribution maanaam 300000 wala 200000 mënul la apporter dara loo xamante ne mën nga ci investir. non 300000 yoo xamante ne saa dëkk lijjanti wala nga dajale 200000 am sa mag bu la abal 100000. nga maa dem. ma tontu foofu tuuti c'est-à-dire problème bi mooy 10 millions yi kenn nit moomu ko da ngay indi kii indi mooy waral mu nekk 10 millions. beneen bi mooy tey loolu ñuy wax exode rural xam nga bu jëkkoon kenn ku nekk da nga newoon fi nga féete lébu yi féete booru géej baykat yi nekk ci àll bi sàmmkat yi ne ci àll bi artisanat yi ne ci artisanat bi commerçant yi nekk ci marché yi léegi nag commerçant bi buy jaay jarul baykat bi bay ba pare li mu bay mu ne fii gisul kenn ku ko jënd nga ñooñu ngay gis après fa la ñuy bàyyi li ñu bayoon ak li ñu doon jaay ñoom ñëpp ñëw booru géej fi mu toll nii ñoom ñëpp dañu campagne sa ñoo ne si fi la tournée di mbaali kaw yooyu parce que mbay mi doxatul sàmm gi doxatul njaay mi doxatul ñu ñëw di campagne waaye léegi ñun ñoo newoon suñu wéeruwaay ñun ñoo leen daan dimbali ñun ñu leen daan dimbali daan leen yóbbu géej ñun sax narootunu kon fépp dëgër na. mais yéen yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci biir géej gi. mooy wax naa la ko sànq jafe-jafe yi ñu jànkonteel mooy rareté c'est-à-dire jën moo amatul comme na mu doon amee xam nga 2006 da ngay gis gaalu mbëkk guy dem 200 personnes ne si mais 20 mool wala 15 mool nga ciy wàñña ay pêcheurs capitaine bi ak ñi muy àndal ñi si des ñëpp kaw yi ñoom fa lañ jógee 2006 mais bii phénomène bii amul kaw mool yi ñoo doon dem parce que mool yi ñoo dem ba gisatuñu lu ñu liggéey rareté amatuñu lu lekk ñu dugg si gaal yi dem parce que problème boobu li ko indi mooy phénomène bi mooy si kaw la commencé nee naa la 2017 2018 2016 2017 ba 2018 98 bateau moo am ñoom lañ signal la kii licence 98 bateau 2016 2017 2018 kii comment adresse Alioune Ndoye bi mu ñëwee nee na moom bi mu ñëwee si table ji fekk na fi 198 licences yu nekk en cours 198 c'est-à-dire 98 moo fi newoon moom nee na bi mu ñëwee fekk na fi 198 licences yu nekk en cours loolu mooy li mu gis moom yi nekk en cours mais yi nekkul en cours nekkuñu en règle ñu def pêche INN
INN mooy pêche bu nga xamante ne non réglementé non déclaré ñu ngi si géej gi ñoo ëpp ak 198 yooyu te ñu ngi si géej di pêcher mais ñoo ñëpp bu ñu nekkee si géej gi nga si bateau chinois yi gars yi di wax benn bateau chinois mën na def 12000 tonnes par an 12000 tonnes par an daawati géej waa Mauritanie dañ leen adopté dugal leen fa dañ leen génne daaw Mauritanie amul jën ba fi may wax ak yow nii usine tëj na gars yi fa campagne yoon naruñu ba tey naar yi gisatuñu jën parce que bateau yooyu am nañ efficacité boo xamante ne jën dañ koy naan comme ni ngay naane ndox ay bateau chinois lañ chinois yi actuellement boo demee Chine seen géej dañ ko fermé amatul dara ñooñu nag ñoo dugg Afrique de l'Ouest te gars yi nee nañ prise yi am fii Afrique de l'Ouest moo si gën a baax prise mais tubaab yi am nañ intelligence bu ñu ñëwee Sénégal du ut licence dañuy ut licence ICAT boo xamante ne Maroc lay commencé Mauritanie Sénégal Cap-Vert Ghana ñi nga xam ne ñoo bokk sous région bi nga xam ne jën bi day jóge fii di noor fii jóge noor fii di nawet fii ñoom dañ koy topp dëkk bu mu dugg rek am nañ autorisation pour napp ka seen intelligence mais suñu problème Sénégal mooy mën nañ joxe licence mais amuñu contrôle observateurs yi amuñu njariñ si gaal yi kenn contrôlé wu leen bii déglu naa CR7 mu ne benn bateau bu baax mu ngi jar 5 milliards benn bateau mu ngi jar 5 milliards moo tax africains yi amuñu ay bateau 5 milliards benn bateau nee na moom lay jar léegi nag da ngay dégg fii Sénégal ñu ne la armateur bi am na 10 bateau amul 10 bateau 10 licence la am fële la dem DPM lijjanti fa ay licence yor toog di xaar européen bi ñëw bu européen bi ñëwee ñu waxaale mu nekk licence bu ne dinaa la ko luyee 100 millions par an loolu la ñuy wax prête-nom ñu wutal leen ay tur ñu tudde Koumba Lamba Limamou Laye Cheikh Amadou Bamba ñuy bate pavillon sénégalais te or que gaal yi du ay gaali sénégalais ñu nekk si géeju Sénégal di nappa nu mu leen neexee moom mi jaay licence bi pare na si boobu du sax dem géej këram lay toog di récupérer xaalisam mais bato bi lu muy liggéey kenn du ko contrôler parfois mën na déclarer mbaal yu normal si kaw port bi ñu contrôler ko mais bu demee géej am na yeneen mbaal yi muy utiliser yu bokkul ak yi mu déclarer ñuy piller géej gi ni mu leen neexee mu am ay bateau usine ñuy def transbordement du ñu teer si port bi fa la ñuy nappe fa la ñuy tànne fa la ñuy tuur rejet li ñu soxlaawul li si def ñu continuer ak moom dem Europe Sénégal du si bénéfice wu parce que dañ wax ne si contrat Union européenne dañ am quota marin pour dimbali mool yi sax ñu mën a am si gaal yooyu ñu mën a jël si mool yi pour ñu dem si gaal yi mais riche yi xam nga lu ñuy wax seen gaal benn marin du si yéeg sénégalais ba pare ñun Sénégal quota buñ ñu jox dañ ne dañ koy bokk ak Mali ak dëkk yi nga xam ne amuñu géej dañ koy bokk ak ñoom mais Mauritanie dafa bañ donc Sénégal suñu problème mooy amuñu ay autorités ñu taxawu pour suñu géej gi mën a développé. te géej gi nag bu développé wul. moo li dañuy dugg si gaal yi rek. leer na mu ngi noonu Pape moom nee na li ñu moom ci géej gi moom lañ nangu am jox ko ñeneen loolu moo waral bokk na ci li waral mbëkk mi am. ñun suñu autorités yi dañoo raté li ñuy wax le phénomène de la mondialisation c'est-à-dire ba àdduna dafa dem léegi ba doon benn dëkk léegi ki doon bay day dem ba mu yàgg dootul bay day dem nappi. ki doon nappi day dem ba mu yàgg mu ne day defi transport léegi réew mi ni mu wëlbatikoo noonu tubaab bi dootul yem foofu day ñëw sax suñu réew di sol suñuy yére tuub yor suñu tur dugg suñu cosaan pour xam dëgg-dëgg fii lan mooy suñu richesse bu ko defee bu delloo ci ay mbokkam mu xam foofu fu ñuy jaaraat ngir récupérer suñu richesse. suñu état nag ba mu ñëwee au lieu que mu taxaw dëgër ne balaa maa ibbeeku di bàyyi gars yi di dugg damay defar sama réew ba noppi li nga xam ne moo fii richesse samay doom jël ko li ci des man ma jaayal ko sama bopp foofu man laa yaakaar ne état fa la échoué te loolu la waroon def. moo tax pêche bi ni mu ko defee dafa def ravage mooy nga xam ne da ngay ibbi yëf yi ne def leen lu leen neex fay leen ma suma xaalis après bu ngeen teeree baax na su ngeen teeru yéen a xam mooy transbordement bi muy wax. li mu wax boo ku xool transport maritime da nga ko ciy fekk man moo tax dama def tekk parce que transport laa def mais li nga wax amul benn xam-xam man bu ma siy dolli te gis nga ñi nga xam ne ñooy expert maritime yi lii sax da leen interpellé waa port maritime port autonome de Dakar da leen a interpellé parce que bateau yi normalement dañoo waroon teer mool 10 n'est-ce pas. bu ñu fa teeree contrôle bi xool lan la ñu napp ak lan la ñu bàyyi ak est-ce que fii lay normal na ñu xool seen documents yi connaissement yeeg yëpp bill of lading yi ba nga xam ne lépp day jaar yoon ñu doog leen a bàyyi ñu dem defuñu ko bateau usine la ñu am nga xam ne si géej gi la ñuy toog napp li ñu soxla la ca des ñu indi yeneen i bateau yoo xam ne seen dëkk lay jógee ñëw ci gaal gi fekk leen ci bateau yi nga xam ne ñu ngi ci biir géej gi récupérer lañ soxla dellu ci ñoom seen i dëkk dellu Russie directement wala ñu dellu Europe wala Chine directement du ñu jaar sax su suñu contrôle douanier yi wala contrôle maritime bi kon loolu état bi mooy complice état bi moo ne moo leen jox licence ne leen def leen lu leen neex kon benn côté état bi moo xeex askanam ba mu jaar ci géej gi état bi tey benn côté moom moo ne jeunes yi yéen a xam corona comme que dugg na si réew mi man tubaab bi jox nañ ma xaalis ak sama waa dëkk ba nga xam ne man mën naa jël samay risque
fexe ba corona du fi yaatu def naa ko léegi nag ñi waroon dee ci corona bi man état bi def naa li ma waroon def donte yàlla mooy rey ba ñooñu deewuñu léegi nag nañu fexe encouragé leen ñoom ñu jaar ci géej gi su ko defee tubaab bi la ma ko signé leen muy convention pour ñu wàññi suñu askan dañ koy jaarale ci géej moo tax état bi du ngeen si dégg mu wax naa leen ko sànq du ngeen ci déggaan mu wax parce que pexe la buur la mu signé woon ak tubaab bi mu mën a réussir moo tax sànq ma ne leen yéen bu ngeen demee si géej gi suñuy rakk ñoo fay dem suñuy mag wala ñun ñii sax di wax ak yéen ndax àdduna dafa gudd tànk ku ne na sóor la muy wax man ñiy dem blâme ma leen xasuma leen waxuma dañoo ñàkk jom au contraire dama leen a comprendre parce que fi ñu toll fa laa toll am sa waajur nga mu wër ne sa waajur jàmbaar la ko waroon ci yow def na ko nga war a tey tekki dimbali ko amoo ko boo gisee géej gi da nga naan pourquoi pas parce que jeune li ko sonal mooy question boobu yàlla baax na ak pourquoi pas naa tànt rek samay moroom ay réussir mais su xamoon dëgg-dëgg la mu fay fekk du fa dem kon beneen sens état bi moom état bi laay wax de le président Macky Sall moom la neex te gis nga contrat yi mu nekk di def nii lii ci feeñ mooy li gën a néew ci licence de pêche contrat yi mu def ci gaz bi pétrole bi contrat yi mu def ci genre contrat yi mu def ci homosexualité contrat yooyu yëpp am nañ ci lu leer que ne état bi dafa taxawaat pour gën a xeex askanam te gis nga gouvernement bu bees bi ni ñu ko falee ko xam tuuti politique yi nga xam ne ñoom mankoowaat nañu defaruwaat ba nga xam ne li xew Guinée xew Côte d'Ivoire xew tuuti Mali jàpp lu wet googu ñoom ñu ngi ci sóor seen bopp ba askan bi su taxawee ne troisième mandat du fi am wala yéen du ngeen foqati suñu réew ñoom pare nañu gis ngeen ni ñu àndaatee gis nañ ni ñu poussé gars yi nga xam ne bëggoon nañu remplacer Macky Sall kon ñun askan bi ñun ñoo mën a booloo doon wenn say jël suñu réew téye walaat ko suñu bopp gis nga li fi nekk ci richesse billaahi nekkatul si beneen réew tubaab bi dee nañu dama leen di wax dëgg tubaab bi man tubaab laa jàng xam naa leen bu baax ci ñoom laa daan liggéey xam naa seen i contrat tubaab dama ne la fa nekk amatu fa suñu tubaab ñun Afrique bu ñu tëjoon suñu réew suñu tëjoon Afrique 2 semaines kese billaahi ngeen gis tubaab bi yuuxu te commencé nañ ko amatuñu ay ndaw ay màgge dafa nekk xaalis ba faraan jaar xam nga fu ñu koy jëlee suñu pétrole yi ñu daan sàcc Congo gis ngeen la nekk Congo ci or gis ngeen la nekk Gabon ci pétrole gis ngeen Maroc léegi ni mu ibbeekoo gis ngeen Algérie ñoom ñoo daaneel Libye ñoo rey Kadhafi ñu Gambie gis ngeen ni ñu dàqee Yaya Jammeh yooyu la ñuy continuer te xam na ne Sénégal pétrole am na fi sànq sama benn maa ngi waxtaan ak kenn nee na ci géej gi dañu faa fekk waa contrôle pétrolier ñu ñëw fa di daj ay mine ne leen génn leen géej gi kon ça veut dire que ñu ngi jaay suñu géej non seulement licence de pêche mais ñu ngi koy jaayaat ci pétrole bi parce que xam ngeen ne Tëngéej offshore am na Saint-Louis am na pétrole ak ci diggante bi kon géej gi yëpp waxuma la pêche bi rek mais pétrole ba fa nekk rek war na tax sunu mool yi toogaat def formation yi nga xam ne day tax ci 1 an wala 2 ans lu mu gàtt ñu bokk ci pétrole bokk ci gaz man loolu laa leen di wax maa ngi jéglu ci kaw. mu ngi noonu wax na ko nee na ci biir am na complicité de l'État yow 10 000 naka nga gisee loolu. waaw moom li mu wax nii man dama ci bëggoon brosse tuuti rek ndax tey su fekkente ne ñun dañ nekk ci réew mi ni mu doxee nii ku ubbi say bët xool xam ne Sénégal amatul avenir quoi. pour dire vrai quoi su fekkente ne mën na nekk l'état du Sénégal mu ñuy dégg yaa Macky Sall mu ñuy dégg le gouvernement du Sénégal yéen a ñuy dégg kenn ku su nekk ñi bàyyi woon ñëpp owaat nañ leen indi leen si réew mi pour ngeen liggéey na ngeen xam ne ñun jeune Sénégal du ma sa Sénégal ñun jeune si jokkul on est là pour waaw Messi wala Moti mbëkk mi lañu dañuy mbëkki kenn di mën ñoo téye leen na moo ñu fi téye mooy emploi bu dëgër boo xam ne dañu am ay salaire yu dëgër wala ngeen bàyyi ñoo suñu géej ñu liggéey ko parce que ñun géej lañ xam amuñu beneen métier ñun duñ jànguñu tubaab ñun jànguñu anglais ñun jànguñu espagnol loolu lañ xam géej lañ jàng ay nappa lañ xam bu ñu xëyee 4 heures du matin la ñu xëy 19 heures la ñu teer gis nga ma nii si géej laa jógee dama doon liggéey mbaal pare suub ñëwaat li ma bëgg nga xam kan di jaay mooy réew mi amatul avenir ndax boo xoolee barki Dembo Ndiaye Mbour gaal tëmbane fi yëpp 300 personnes 280 bi ay mool lañ ay mool yoo xam ne dañ am ay gaal am ay machine bàyyi ko fi ñeneen ñi jaay seen yos tëmba dem mbëkki def clandestin mais itam ku am doo ñaan bu ñu waxantee dëgg ku jekk dool lépp comme nag réew mi neexul ñu tam ñu dugg si gaal yi rek dem parce que Espagne moo fi ama parce que tam comme moom la wax sànq sa bureau nee naa la ay nit lañ nekkandoole Espagne 2006 2019 2020 ñu ngi si 14 ans ñett am nañ ay kër yoo xam ne benn ay ñetti kër ku ci nekk 150 millions mais loolu ñun nan lañ koy gisee itam toog si réew mi bëgg fee toog rek te mu wóor ma ne bu ñu demee Espagne loolu ñooñu man nañ fukkam mais duñ naka la ñuy def duñ dem dañ war a dem man suñu kër bu fekkee ne damay dem ku fa nekk ñi góor ak jigéen mag ak ndaw ku ma attan dinaa la yóbbu barki Serigne Saliou Mbacké ku ma attan naa la yóbbu Espagne ndax fii dara amu fi ñun liggéey bëgg a dee 35 ans amoo kër amoo oto xam nga amoo gàlle bu naas amoo yëpp li ma leen wax mooy gouvernement du Sénégal nañu dimbaliwaat ngir yàlla jëm Rasulullah ngir sàmmal ñu suñu géej gi parce que géej gi amatul benn avenir da ngay xool foo daan nappee si 30 kilomètres léegi gars yi dañuy tëmba pour gars yi nappi ji pour leer la gars yi pour ñu nappee Kefang Teer
2 heures matin la ñu tëmb ni tey 2 heures matin ñu ngi di préance suba la ñuy teer 17 heures pour dire gars dañuy dem 90 kilomètres wala 70 kilomètres pour napp ji ay kafang kees ak kafang di jar 30 000 nga war a jënd nga war def frais 75 000 pour napp ji loo xam ne kees gi 30 000 la jar waaw boo jàppee genn kees yow ku digal frais. mais du ngeen dem ci géej gi napp ba yàgg dajeeg chinois yi ñu néewal leen doole. tout si lañ dëkk da ngay non ñii seet pétrole sax pétrole bi sax ñun gën a sonal te ñun pétrole amul lu njariñ pétrole da ngay ñëw ne si géej gi di suuf say caas ñu ñëw jóge leen fii ngeen jóge fii ngeen dafa ñëw jóge leen mais si ban quel pays nous sommes en fait si ban réew lañ nekk quoi xaaral ñun du ñu ay sénégalais bu fekkee ay sénégalais lañ nañu baax suñu géej pétrole ngeen di seet ngeen dem fa mu am xam ngeen que Sangomar la am Saint-Louis fële ngeen dem fa bàyyi na suñu géej quoi s'il vous plaît maa ngi ñaan ñëpp xam ne ñun waa Tëngéej dañuy mbëkki merci beaucoup waaw baax na waaw par rapport ak Dame Diop mu souligner problème emploi naka ngeen gisee loolu ndax chiffres yi mu wax ban jàngat ngeen ci am. le ministre Dame Diop dañ koy comprendre parce que kaboy politique la ñu teg ko ci benn ministère boo xam ne dañ ko naan defal mu def bàyyil mu bàyyi parce que Sénégal Macky Sall ba mu koy jël 2012 dafa ne woon askan bi dinaa leen jox 500000 emplois donc 500000 emplois yi amul kenn ku mën a taxaw ne loolu am na ci réew mi kon Dame Diop su ko waxee day camoufler la vérité day wax loo xam ne moom ci boppam du génn chiffres yi pour démontrer ko day wax loo xam ne mu ngi gën a tax askan bi mere ko moom ci boppam mere Macky Sall parce que ñoom bañ leen di fal lañ ñu wax yoonu yokkuteel bañ paree ñu ne tir dugg ci plan Sénégal émergent bare foofu dugg ci ay yeneen projet yoo xam ne ñoom seen bopp maîtriser wuñu ko loolu moo tax askan bi si boppam xàmmeetul Macky Sall mi mu faloon en 2012 xàmmeetul ñi mu àndal kon Dame Diop bu ñëwee taxaw wax loolu dañuy xam ne ñoom lii la ñu waxoon waxeet bi feeñ na te gën naa leer ci gouvernement bi bu bees bii ñu sol. waaw man foofu li ma siy tontu rek mooy lenn mooy quand on parle d'emploi ñun secteur de la pêche bokkuñu secteur la boo xamante ne secteur informel la mool bëggul ku ko utal emploi pour muy liggéey ji parce que moom dafa yor secteur boppam c'est-à-dire moom industrie la yor xam nga la bëgg ku ko defaral nga géej gi bu baaxee mool soxlaatul ku ko dimbali soxlaawul ku ko may boo delloo ginnaaw tuuti fonctionnaire bu ma sa am problème si mool nga daan ñëw mu lebal la xaalis bu weer yu xóotee ay le 20 22 le 17 mais fonctionnaire mënatuñu ñëw si mool yi parce que mool yi amatuñu ñu leen lebal parce que lañ leen fa ngeen jël liñ leen lebale moo yàqu kon mool soxlaawul ku ko may soxlaawul ku ko financé mais ku ko defaral mu baax la bëgg géej gi bu baaxee soxlaawuñu keneen leneen mais problème bi seetlu ko même pas un mois dañ tëjoon fanaan bi kii bi les bateaux industriels dañ nekkoon dañ nekkoon repos biologique diggante boobu si nga doon dégg yaabay diggante bi yaabay bi am na fii ton am kafang am parce que bateau yi dañ nekkoon repos biologique mais bii bateau yi commencé waatee nii jën bi commencé waat na raar fi mu toll nii gisatoo dara parce que bateau yi duggaat nañ si géej gi c'est-à-dire géej gi saa yu ko bateau yi noppaloon 3 mois rek léegi gars yi xam ne lépp dëgg la beneen bi mooy tey bu ñu financé woon à coup de millions xam nga tax muy métti benn mooy machine tey 15 chevaux mu ngi jar 1 million 600 mille 1 million 600 mille c'est-à-dire chaque année mu yokk 100 000 matériel de pêche amul lu yomb amul lépp a cher essence boo demee Mauritanie moo du gën a yomb essence li ngay jënd fii litre bi téeméer boo demee Mauritanie 200 lay jar Gambie gii machine boo fa demee yaa ngi koy jënd 900 000 15 chevaux bi ma lay wax ni dëkk yi sous région bi yëpp ñoo nu gën a yomb lépp lu jëm si pêche mbaal yi ngay jënd 32 bi ngay jënd 18 000 ah 30 bi nga di ko jënd 14 000 boo demee Gambie 7 500 la fay jar ah mais fan lañ jëm nun buñ ñu financé woon à coup de millions te matériels yi wàcciwul du jariñ dara beneen bi mooy secteur de la pêche ndar la ba Cap Skirring 718 kilomètres mënoo leen amul benn état bu leen mën a financé nan nga leen di financé borom Fila Tourné boo gis Fila Tourné 30 millions la ko defaree 30 millions te secteur informel la ne 30 millions 25 millions Fila Tourné gaalu maare 16 15 millions gaalu gëtteer yi croix 4 millions matériel bi yëpp tout complet te pourtant kenn financé wu nu ko nun nooy góorgóorlu ba defar ko donc état soxlaawuñu ay financement yoo xam ne daf ñuy boole après DER waxoon na am na 2 milliards yu fa ne naka mool yi nañ ñëw ñu lebal leen ko mais biñ si duggee ñun ñëpp dañ dawaat génn ndar ba Cap Skirring parce que taxe yañ fa fekk ak taux yañ fa fekk 3% la ministre bu waxoon léegi 5 à 12% ngay fekk si banque bi parce que crédit mutuel bëgg na si am DER bi bëgg si am taux bi day yéeg léegi nag nit ñu naxe mooy man bi ma demee déposé maak suñu waa kuréel muy kuréel gi toog fii presque bu fekkee dañ nekk 400 membres léegi ñu dem crédit mutuel ñu ne membre bu ne na nga tijji compte individuel 17 000 francs 400 fois 17 ñaata la mais c'est 6 millions
léegi ñu ne dañuy lebal 3 millions suñu xaalis lañ jël lebalaat ñu ko ñun ay mool lañ mais gën ñu ne intelligent ñu ne leen soxlaaw nu 3 millions donc état ban nan la bëgg a liggéeyee ak ñun si fànn boobu ñun nag li ñu soxlaa mooy mu defaral ñu mu baax mais bu ñu mënulee defaral mooy li Baye Diis wax léegi rek dugg si gaal rek dem loolu mooy solution bi encouragé wu ma ko nag pour nit ñi continuer si dem mais survie la dañ amatul pexe ñàkk pexe moo tax ñuy dugg si gaal yi di dem ndax matériel cher géej gi amatul jën. waaw comme ni ma ko benn jeune waxee nee na ma tukki tekki mbaa takk ci géej gi waaye takk a jóg rek. waaw kon papa ñu ba. man li ma waxoo mooy baat boobu li nga ci def attention bu baax Barça wala Barsax. Barça wala Barsax loolu dégg ko rek mais booy dañuy wax li nga xam ne moo ne ci ñoom Barsax kenn du ko taamu Barsax kenn du ko xëccoo wax la rek gune yi nee nañu Barça wala Barsax mais ils ont raison pourquoi gune bi amul lu mu lekk amul lu mu liggéey. il a fallu mu def loolu man naa la ko fi léegi nee naa la ñaanuma yàlla li ma daj sama doom daj ko ci géej bon buñ demee ba ñaan dañuy financé lii kii wala ndaw maa wax ndaw wax na lépp laaju ko nañu defaral su ma la waxee yow mii fii nga toog nii fii nga toog nii man jàpp naa fi jën fii nga toog nii mbaar mii maa ngi daan départ sa armée les fële maa sama grand frère nu yor kile gu ndaw nu roog nu ngi teere fii ci kër Yaadu Xëy Fay kër gii mooy kër Yaadu Xëy Fay di jàpp ay waas ay gis fii nu toog nii laa la wax donc fii bras de mer la woon canal bi ngay gis nii bras de mer la woon jën day dugal di génne daanañu tëdd suñu laal fajar jot jënenu yee day dal ci xeer yi réaction moo ñuy yee ñu jóg mbaal ka yeew ko am ay semaine di ko tibb muy te mu ñu tuur ko mais loolu bu ñu demee di dund ba man mënatumaa gis jën wu yëngatu man boo géej a gis xam kay la aw jën wu yëngatu ñii ñoo koy gis parce que ñooy dem géej man dematuma lii génn fii comme déchet day dàq jën yi pollution bi dafa bari non li lu gàllankoor dafa bari pétrole bi bu ñëwee noonu nu ngi naan ndax du ñu jële fii yóbbu nu jam ñaaja wala ñu yóbbu ñu Kayar wala ñu yóbbu ñu Thiès loolu nu ngi koy xalaatee attention gi nga lii la kii wax rek am nous sommes très intelligents ñun wóor na ne pétrole bu amee fii dinañu yëkk suur nañu ko déjà moom mbaa sax moom problème emploi bi muy wax nii boo demee ministère de l'emploi xam nga lu ñu wax bu ñu dugalee financement foofu dañ naan ku am 35 ans jëm suuf yi ñi fi ne ñëpp ëpp nañ 35 ans kon kan nga dugalee xaalis bi foofu mooy nun bokkunu du ñuy mbëkki ministre de l'emploi boo fa demee 35 ans jëm suuf la ñu wax fii ñu fi toog ñëpp ëpp nañ 35 ans gaal yi ñi si ne di mbaali ñëpp ëpp nañ 35 ans kon ñun bokkuñu si financement boobu te foofu la ko état kale beneen bi mooy ñaata étudiant ngay gis ay bachelier demal ndeppe gi gars yi di tubba foofu ay bac plus lañ yor liggéey amuñu liggéey donc bu ma gisee ku naan sax sonnal si njàng bi damay waaru parce que da ngay jàng ba pare doo am loo liggéey. waaw mu ngi noonu ñu ngi ci seen jeexitalu émission dañuy bàyyi mbokku invité yi ñu wax ñu lan la ñu gis wala boog lan mooy seen dernier mot ci mbëkk mi. suñu dernier mot daal ci mbëkk mi mooy licence de pêche yi ña kii ka ñu effacé ka yëpp ku ñu joxoon licence de pêche ña kii ka ñu tiré ka sànni ka fële parce que nun sonn nañ trop nun amatuñu benn pexe nun géej rek lañ am te gis nga géej gii mën nu kaa bàyyi di ut leneen lu nu def nun du ñuy béykat mën nunoo béy suñuy baay ñoo daa béy ak suñuy maam nun nag dañ judd fekk fi géej gii di suturlu si leen amee lépp waaw buñ demee ba mënatuñu kaa am il faut nu dem mbëkk ma gis nga dee fu ko yàlla tudde rek foofa la avion yaa ngi nii di départ fii avion yi ña ngi nii di départ di tàkk si àll bi ngoonte gaal du mat a wax ndegam avion yi ñooy naaw si hippodrome yi di tàkk si àll bi di daanu ngoonte gaal du mat a wax nit fi mu yaakaare rek la fa lay utee te nit ñi gune yi léegi Espagne gii fa lay teg seen bët am na ñoo xam ne sax dinay dem Espagne jàll faneen
mën naa jóge dem ba Espagne jàll faneen mën naa dem Italie mën naa dem Amérique mën naa dem fu ne yoon la rek état bi nag dafa jàppale dara jàppalewu ñu si jeunes yi jàppalewu ñu si dara. waaw dama ne ak nu mu mën a demee Macky Sall xam na lii nit ñi jànkonteel ay nitam ay député ma ay kiiwam xam ne lii nit ñi jànkonte ne dimbali nit ñi gune yi sonn nañu nun ñi man mii ba ma gisoon gaal tey jii dina ma tëmba dem man mii bu ma gisoon gaal du ma fi bàyyi mukk damay dem comme ñëpp. waaw jërëjëf. waaw jërëjëf mu ngi noonu waaw bisimilah maa ngi ñëwaat sama dernier mot laay wax bon li may wax mooy bariwul yéemawul mooy dama bëgg a wax la jeunesse sénégalaise si que ne ñun ay sénégalais lañ lu ñu bëgg mooy rester ici Sénégal di dund fii di fi liggéeyee di fi amee xaay dimbali suñu yaay dimbali suñu mbokk bu ñu soñoon duñ génn fii duñ génn man bokk bu ma soñoon mag ñi mel ni man duñ génn Jokkul Kaw bu ñu xëyee génn la ñuy dem teeraat am xaay ñëw dimbali képp ku ñu war a dimbali ñu dimbali la ngir yàlla bu rasul mag yi doo ngaaka yaa ngi may dégg doo ngaaka dimbali ñu si géej gi yaax seen ministre Aliou Ndoye na ngeen ñu dimbali si géej gi ndax ñun géej la nga xam ñun boo ñu jox ay financement loolu ñu mën a jox géej lañ ko jëmi bëggul benn liggéey ba dul géej gi aral leen ñu géej gi wala yoon waa ngi nii nun moom géej gi moom ragal nu ko moom géej gi moom lañ xam si leen tàmm si leen mbëkk rek boo leen ko deful danoo mbëkki wasalaam sadaxalaahu lazim waaw man sama dernier mot damay ñëw rek si li kii wax diis wax ka sama grand bi wax ka naa ni mooy nañ ñu defaral suñu géej parce que gi nga tukki neexul de booy bi wax na ko léegi xëy bàyyi sa jabar bàyyi sa doom bàyyi sa yaay bàyyi sa baay di dem bitim réew maare gis nga maare 10 jours ngay am wala 15 jours mais boo xësee ba commencé maar dëkk bi sa yaram commencé naa daw te da ngay fanaani géej rek pour teel sa waat nga xam ne nit ni mu amee ñëwante si njabootam donc ni ko wax bu demee bay bàyyi fa mu dëkkoon bàyyi fa alalam bàyyi fa këram di dem bitim réew amatul pexe mais bu ñu amoon lu ñu gënal fii la ñuy toog Sénégal liggéey Sénégal jariñ Sénégal bokk dañu am ak suñuy mbokk fii si biir Sénégal mais bu ñu demee bay dem parce que amatuñu pexe bu pexe amul nag da ngay dem faneen ñàkk pexe googu nag li ko waral mooy si li ñu yaakaar di ci liggéey te kenn sàmmaluñu ko li nga moom mii mu ngi doon wax pétrole bi léegi ak gaz nga li ko daggee Ndar ba Cap Skirring puits yi ñuy wax daf fi feeñ yëpp mu ngi feeñ si 6000 maïs 6000 maïs mooy fi ñu autorisé pêche artisanale pour mu pêcher fa amul benn puits bu ko génn si géej yëpp mu ngi feeñ fii ñu war a nappe ñun fa la puits yi feeñ donc bés bu ñu ko commencé exploité comme ni ko sama papa ji waxee léegi bu ñu ko commencé exploité pollution sonore dina am pollution atmosphère dina am pollution yu bëri dina fa am beneen bi mooy dañ koy barricadé naan la tant de kilomètres est ouest nord sud bu leen fa jaar donc impact ñëw na te loolu est-ce que état jëlaa nekk en compte pour sóoraale noonu ñi nga xam ne noo dëkk fii si boori géej gi amuñu faneen fu mu dem léegi nag bu boobaa dañ war a romb foofu 6000 maïs yooyu pour dem pêche ji kon suñu activité mu ngay gën a sori te nu ngay gën a sonn donc état nu ngi koy ñaan mu defaral nu suñu géej ñun loolu lañ bëgg bu suñu géej baaxee rek bu mu dem fenn salaamaaleykum. mu ngoog waaw joxal ma sama papa mu wax baatam bu mujj ci émission bi. may dénkaane asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di kontaan ci li ngeen def nii man la gaaw de parce que li ma wax ay position la xel maa ngi fi amul fu gaal mënta dem tant que appareil yi ñu ngi fi di fonctionner appareil yi positionné aussi ba Espagne su ma nee fi ma toog fi ma jox ma dugal ko ci léegi programme bi muy sama suñu mémoire la nekk ku ne ko au Sénégal ñu jox la ko pour nga dem parce que géej gi dafa dee ba tey matériel bi ñu yor xarañ na xarañ joxante nii fu gaal nekk jàpp jën bu suwaa ngis fa bato te loolu ay matériel la bu ñu la ko waxee da nga yaakaar ne ñii dañuy caaxaan mais man li ma gis si géej gi actuellement si 2 ans yi dafa jéggi dayoo da ngay nekk si place di jàpp jën bu suwaa xool nga gis fa 15 bato te loolu losigul bato boo demee dem ba yow mu yor gàllo ca nga jàpp jën bato bi tourné loolu mu ngi catastrophe la si dëkk bi dama koy gis ku deex sa bàmmeel dama koy gis man nga nekk si géej jàpp jën bato bi tourné jaar fi nga jaaroon te loolu nu géej gi doxee géej gi mënta dox parce que li fi nekk si bato contrat dafa jéggi dayoo jéggi na dayoo trop position Espagne moom xool man mbéywante ragaluma si dara bëgg naa gars yi chaque jour ñu dem
que position baa ngi fii 28 0 3 16 0 16 43 bopp mool bi ko soxlaa ma jox la ko ragaluñu ci dara parce que géej gi moomatul dara nga dëgg fu ma fekk na rey man ragaluma ci li may wax dara géej gi xool bu njëkkoon at yi ñu passé 3 ans yi passé xool yàlla ji chaque jour nga jàpp saaku mais ñaari at nga mënu ko gis ngir lan contrat yu bari dëgg la ma ñaan lañ fen lay wax lu mu wax dëgg amul ma si tiit géej gi amatul dara moo tax moo ni ñoom mam ma dem te def na deuxième arrivage de moo ne waxuma ren mais bu ren bu échecgee déwén dañuy mamat chaque jour dañuy dem parce que contrat jaaroon na fi contrat yëpp ñu ngi ko jox ay baykat ay sàmmkat man demoon naa si Espagne kii bi contrat yi mu génnee xool dama koy dégg rek ñu ngi ko jox bu ñu demee Espagne moom ñu liggéey dañ ko bàyyi seet la leen te loolu moo la sigul yëkkati micro bi waaw ma leen di sant di leen gërëm si ñëw bi ngeen ñëw fii mais daal lu maanaam contrat yi si géejug Sénégal c'est débordé ëpp na trop te loolu pour mu feeñ foog ngeen am télé nii mu ñëw si géej gi ngeen gis fiit yi am si géej gi pour chez États-Unis mu ngi fii 6600 kilomètres Espagne mu ngi néew 1484 kilomètres Espagne gii États-Unis di nekk 6600 fu programme nekk moo lay génn ko parce que ñoom tubaab bi ñoo ko indi appareil yaa ngi nii du fenn su ma xëy dugal muy dugg mu jox la position bi bon nag Macky Sall da xoolaat li muy def te it mu jàppale mool yi ñu ngi bëgg a dee de dañ ko waxul mais mool yi ñu ngi bëgg a dee te li ñuy def actuellement géej gi ñu saxaari mel jaaduwul ki mu nu jox nag muy Aliou Ndoye mii nappa gi da koy gën a diigal parce que ay contrat dafa dépassé wasalaam ma leen di gërëm di leen sant. waaw mu ngi noonu joxal ma sama papa mu wax baatam bu mujj ci émission bi. man de li ma jox wax dëgg yàlla bariwul mais damay dëggal li mbay wax rek lu mënul a ñàkk day am lu mënul ñàkk day am te fi mu toll nii doon toll si cere ju tooy si li diw dàqee fi mu toll nii yi Espagne bu ñu fa demee du ñu nappi de bu ñu soñoon bu ñu demee dañuy nappa mu de bari na xaalis torop mais mën nu kaa jot micro bu ñu demee nu ngay dem sa tool ya la ñuy dem te tool yi du suñu domaine mais gis nañ ne la ñuy daj ci tool ya li ñuy daj fi moo gën a métti te la lépp xaalis ay yow nan nga gisee loolu yow micro bi nga téye nii si ngay tedde nga gis lu gën a mooy micro bi si téye ka te ëpp xaalis nooy def lii rek la du leneen li ñuy daj fii suñu ko dajee fële billaay dañuy milliardaire mais loolu taxul nu dem ab coono moo tax dem gune yi nag ñooy dem mag ñi demuñu waaye nag man day gune yi wax dëgg yàlla dama leen di ñaanal yàlla ku si tëmb di dem yàlla na la yàlla jàppale ba nga yegg te boo demee nga bayee caaxaan te bañu fàtte julli amul lu mu mënul la ëmb si àddina bépp gune boo xam ne yaa ngi dem boo demee soo julli juróom bu ko fanqa soo ko fanqul ni nga demee mën ngaa ñëwee noonu soit nga am soit nga ñàkk mais soo fàtte julli rek si àddina yàqu asalaamaaleykum macha allah mu ngi noonu loolu leer na waaw dañuy jox Pape moom mu tëj wax ay jeexitalam maam ñu jox la ngay wax sa kàddu jeexital ci émission bi. waaw jërëjëf xanaa di remercier le Rufisquois.info ci débat bu am solo bi ngeen def di la féliciter aussi mon ami di féliciter aussi Aliou ci initiative bi am na solo te dafa ñëw ci waxtoom kon fii ci Jokkul mu doon benn tefes ci Sénégal doon benn tefes ci Rufisque kon ñun gërëm nañu suñu bopp la ñuy wax waaye gërëm nañu itam ñi ngi fi fekk muy suñu mbokk lébu yi man Pape Deme nekk président mouvement Defar Rufisque kontaan naa bu baax bokk plateau bi ak sama mbokk yi te di wax rek état bi ne ko xam nañ politique bi mu bëgg a def pour yàq géej gi ndax xamoon na ne 5 ans ci ginnaaw ko pétrole dafay am te xam na ne su ko waxee mool yi dinañ ko tegal lu leer ba nga xam ne moom du mën a jaar seen kaw dóor leen marto moo tax mu bàyyi ravage bi am ci bateau yi su ko defee ñu ñëw yàq géej gi jële fi jën bi ba nga xam ne pétrole bi mooy installé wu sànq sama benn collègue wax na ko te loolu lu am la te ñun xam nañ ci bu baax ragaluñ ci dara li ñuy wax lu leer la xam nañ ko donc moo tax état bi bàyyi noonu te état bi amoon na possibilité daal di structurer la pêche artisanale ku ci nekk parce que boo gisee pêche artisanale ñii dem géej suñu ñëwee bokkul ak ñii yenu kees yi buñ ko déchargé ci camion frigorifique yi buñ ko déchargé ci charrette yi maire yi fay ñëw di jël paani aussi di yenu di dem di jaay di ci am xaalis di yóbbu dépense seen kër borom charrette yi di ci tedd borom camion yi di ci tedd économie bi di dox carburant bi ñuy jënd ndox mi ñuy jënd téléphone bi ñuy jënd
ah ak dépense bi ñuy jënd ci légumes yeeg yeneen yi dem ci kër yi loolu yëpp pêche bi moo ko dundal kon état bi bu xoolee loolu ba mu nekk mu ne da koy yàq am na beneen politique bu mu am si ginnaaw ñun nag xam nañ ko te dinañ gën a góorgóorlu bokk ci ñi nga xam ne dinañ xeex ak état bi weñ loxoom ba mu gën a jàppale suñu mbokk yi suñu xarit yi nekk ci pêche bi jërëjëf waaye nag sama gars yi nan toog ci réew mi te bàyyi mbëkk mi jaajëf. waaw ba toogal baal ma toogal ma tëj toogal waaw. ok ngeen doon am seen première numéro bu seen émission Ban Diakhli ñu doon waxtaanee mbëkk mi ñëwoon fii tey si Jokkul Kaw macha allah di rafetlu toogaay bi rafetlu waxtaan bi am na solo waaye ñu ngi interpeller état du Sénégal ndax lii fii mbokk yi wax kenn bëggul dem ñu ngi ñaan di interpeller état du Sénégal mu jàppale suñu mbokk lébu yi defar géej gi ndax defar géej gi moo leen amal solo moo leen ñor bu amee kenn du dem ndax lii di am dee yi di bari neexul kenn ku ci sa mbokk bokkul itam nga gis ko ak sa bët doo am lu la neex kon ñu ngi leen di ñaan état du Sénégal di leen interpeller si defar géej gi waaw ndax amuñu lu dul géej lébu amul lu dul géej kon loolu lañ doon tëjee waxtaan bi di leen jox dig daje si seen beneen émission seen deuxième numéro ci seen émission Ban Diakhli waaw merci beaucoup.